Maktoum Prod. Yenni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Maktoum Prod. 8e degré bi. Moy li xew ci média yi. Xeyna joxuñu ko importance lon. Waye lele mo am lu muy jur. Dans des côtés qui sont très actifs, une table qui est organisée. Qui est une chaîne? Vous avez invité Tidjani. Vous avez invité Mouriti. Vous avez invité Kadri. Bu fekke ni ñi ñuy invité ñuy wara wax borom sago lañ duñu wax lu provoqué man nañu wax lu rafet rek ba keneen ak keneen duggu ci bu gisé santi yalla gi ñuy santi yalla moy goor gi façon bi mo liggey tay ci tante bi mbokki mouride yu sel yepp ngi fi mbokki qadir yi sel yepp ngi fi mbokki tidiane yi sel yepp ngi fi mbokki layen yi sofi sel yepp ngi fi parce que dafa am luñu bok lu upp tariqa moy yalla ak yonent parce que Serigne Cheikh du nitu tariqa c'est un homme universel mu donné ci yonent bi li mu donné ci mom. Je vous ai dit que c'est un homme universel, mais inter-universel. Wow. Je vous ai dit que c'est un homme qui a été fait. Parce que je vous ai dit que c'est un homme qui a été fait. Il est un homme qui a été fait. Il est Cheikh Ahmed Tidiane Sherif. Yalla da fay taxaw dila xor rek kenen joge fe ñew ci suñu borom ne ko ana serigne touba yalla da fay taxaw dila xor rek kenen ñew ne ko suñu borom ana limamulay yalla da fay taxaw dila xor rek kenen ñew ne ko suñu borom ana bokunta yalla da fay taxaw dila xor parce que ñoña fa nga sékké ñom la nga wara def pour yak ñom bu ngeen ko défé dossier daf lay jitu ci am nga ana awwal shafi'an wa mushaffi'an hunak li ci gëna yéme moy défé ni ci nit ñi lay am mais ñi ñaan shafa'a ci yonent bi aljanna ci li bok té moy bu démé ba amatul fu mu def kenn mu ñaan yonent bi shafa'a pour yalla élargir ko defal ko extension pour ñi yalla bëgg téral ñepp man fa xat lolay tax Maktoum Prod soxna bu jigen bi tok ñukoy wax soxna Amina Lay
Lamine Lay du porte-parole au Khalifa de Lay. Da fay waxtan ak soxna ni ko serigne cheikh bokul fi yep ni ko ci yonent bi la bok way bo setlo mas na ci tontu ben nit am kuy tudd bani cheikh ahmed tidiane koku ni ko ban mon ko cherif la wax de seri cheikh tonto ko ni ko man cherif la ndax fatimatul ansar motax kade mustarshidin yi rek def nañ ci ben arbre généalogique fi fami bi commencé ci mat ñi ba yegg ci yonentu way gis nga ni mu bëgge lu simple kërok bima ko ko woné mu lire ko ba mu jax mu ne ma musa ko am ne ma wax leen ñu denc ko ndax rew mi neexul ma wax xale yi ni len ko nak ngeen denc ko ben copie rek la ci jël jox ko mam cheikh bi ne ko nga denc ko sa trondo neena ngeen denc ko pour wax la ah mu ngey guddi kat don barkelu rek mu melni kon na biklu ture yoy yep modi yalla ci bopam amul non waye ku nonu nitam nak japp na ni mom nga nonu man kana aduwan li jibril fa innahu aduwan lillah da jibril it dafa xam service bu mu gadul yalla bo xam ni lam ko cey defal kenen manu motax ku ko kon nonul nak japp na ni mom nga nonu Maxton Prod. Deysan. Ci lañu bokk dé. Bi ci dess itam moy limuni man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Muni nitu yalla yi ma am. Ku len nonu. Yalla nena japp na ni man nga déclarer guerre. Yalla nak kuko déclarer guerre suñu cheikh néna kuy béré kudul daan boyo bo wacc ci jël lo tax mam cheikh ahmed tijani bi bima ko waxé battu chef de guerre hayne ko nek ak nam ko beug deg dama ko wax lu wor ndax dama ko ni du nomination héritage la man ko malheur pour chance parce que man bima gor gui jox héritage la fait que ne m'a prouvé ça mes résultats bonopé parce que chef de guerre bi
ci yonent bi la jodi mu passé ko directement Cheikh Al-Hadji Omar El-Fouti. Cheikh Al-Hadji Omar El-Fouti tepp mawdo tepp Seigne Babacar jox ko Seyid Cheikh. Motax ngeen dégg mu wax leen kérok ci tiwaawun fii nii di leen kérok 16 février bu bal takkoon ci Dakar rek ma bàyyi yàlla ak yonent bi. Wax na dëgg ndax man ma demandé autorisation bi. Wax ko Cheikh Al-Hadji Omar El-Fouti mu feeñuma 4h du matin ni ma jox na ma autorisation. Ma woo Serigne Mbay si bu Serigne Cheikh Tidiane mangu Serigne Abdou bi ba mu ñëw ma ni quoi wax naag Cheikh Al-Hadji Omar El-Fouti nga ndax dafa am loo xam ne bañ la koy def booba ñun dañu nekk ndaw mag ñu pour mën la défendre. Léegi nag ñaan naa Cheikh Al-Hadji Omar mu may ñu autorisation pour ñu boole sa bos ak sun mos. Serigne Mbay wax ko ko mu ni ko boo demee ni ko d' accord naa ci waaye comme mu ngi ci prison nag na ko bàyyeeg man. Pour wax la am na ñoo xam ne duñu dugg mukk moo tax duñu duggantu. Man nga leen provoqué nag def lu ne parce que bu waxtu jotul rek am na loo xam ne duñ ci dugg. Oustaz Cheikh a ngi nii xam na ni laata weer wi di teew ne naa ko ma ngi leen di ñaan fii ak gàmmu di ñëw. Provocation bu fi mën a am rek bu leen répondre ah booba man xam naa li xew waaw bu leen répondre parce que dañoo war a gàmmu rek nañu gàmmu lii du sax. Wallahi sag la si Demba fa tabaarakallahu masha allah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ñaanal leen jàmm salaam sutra ki tawfiq. Mbokk yi tey moo nekkoon sunu 4e partie ci réekut bi nuy amal ci waxtaanu guddi gàmm ak sunu sang bu tedd bi mawlaaya Cheikh Seydi Mohammed Nil Mustapha Si Al Maktoum. Yàlla na fi yàgg lool te àndek wér yàlla mottali yéenem ci njaboot gi. Mbokk yi ñu di leen dig daje ci 5e partie bi incha allahu taala ki leen doon présenté kur bi di seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop fii ci studio bu Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod di téléphone 77 417 70 78. Mbokk yi ñu di leen dig daje ci 5e partie bi incha allahu taala. Wassalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf. Pharmacie Al Maktoum li kulli daa'in dawa jàngoro bu ne am na saafara tax Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti sa yaram di tàng sa kawar di ruus say tànk di xar gaawal jokkoog Pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee interne wala externe sa biir di jooy naan xur jugal ci sa bopp gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine maanaam gémmiñ bu am xeet ba ci faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète bul ko waaj gaawal jokkoo ak Pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yor fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bi ci réew. Cat moo la sonal ubbeeku nga bëgg ba ci bayre istikhaara gaawal jokko ak Pharmacie Al Maktoum di 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak Pharmacie Al Maktoum xeetu jàngoro bu ngeen mën a am ba ci listi xaaral
bayri kubbe kub genné ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nouruna la nou.